assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltiin wala yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day dimbale xale bi nga xam ne day tiit léeg-léeg loolu day faral di am na xale yoo xam ne rek ñu mel ne lu tiit seen fit mel ne lu dem xale yooyu nag ngir dimbale leen ba ñu tàqale ko ak tiitaange yooyu nga xam ne da leen di faral di dikkal loolu am na tegtal yoo xam ne mag ñi joxe nañ ko ci ñaan kon xale boo xam ne day faral di tiit nga bëgg koo tàqale ak tiitaange yi ban ñaan ngay jëfandikoo mbokk yi da ngay bind a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rrahmani rrahim daal di ciy teg aaya yii may bëgg a wax mi ngi ci suuratul A'raaf li ko dale ci aaya 54 ba ca 56 li ko dale ci aaya inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda summa stawa ala al arsh yughshi allayla annahaara xafiisan walchamsa walqamara wannujuma musaxaratin bi amrih alaa lahu alxalqu wal amru tabaaraka allahu rabbul aalamiin ud'uu rabbakum tadarru'an wa xufyatan innahu laa yuhibbul mu'tadiin wala tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa wad'uuhu xawfan wa tama'an inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin. soo bindee aayaat yooyu nga daal di dem ca suuratul Hashr diggante aaya 21 ba aaya 24 kon boo demee suuratul Hashr da ngay jël aaya 21 22 23 24 muy lan ba'da a'uudu billahi minash xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilkal amthaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun huwa allahu alladi laa ilaaha illaa huwal quddus assalaamu almu'minu almuhayminu alaziizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alxusnaa yusabbihu lahu maa fi alsamaawaati wal ardi wa huwa alaziizu alxakiim daal di tëje nag salaatu ala nabi te mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal mbokk yi lii ngay bindal xale buy tiit daal di koy def ab téere muy lan lem kayit ba aw ko takkal ko xale bi incha allah xale boobu moom kaneenay tiitati waaye du moom waaw dina ànd ak xel mu dal aw fitam dina ñëwaat ni mu doon def jékki-jékki ne bërit wala mu jékki-jékki rek ak noowam dem wala mu jékki-jékki rek fitam dem loola incha allah yàlla dina ko tàqale ak moom kon ma baamtuwaat ko da ngay bind a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim daal di dem ca suuratul A'raaf li ko dale ci ay 54 ba ca 56 kon suuratul A'raaf ay 54 55 ak 56 xam naa dafa effacé wu voilà muy li commencé ci inna rabbakum allahu alladi xalaqa qariibun minal muhsinin soo ca jógee nga dem ca suuratul Hashr aya 21 ba ca 24 muy aya 21
22 23 24 muy li commencé ci law anzalna hada al quran ala jabalin ba ca wa huwa al azizul hakim. kon soo bindee lii daal commencé audu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim soo ga bind ñaari aaya yi muy ñaari pàcc yi muy aaya yi nekk ca suratul araf ak aaya yi nekk nga tëjee nag salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina muhammad li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko téere takkal ko xale bi nga xam ne da doon faral di tiit incha allah dina ko tàqale ak tiitaange boobu nga xam ne doon naka faral di arrivé mbokk yi ñu ngi leen di chaîne YouTube yaatal xeltu yin di bàyyi xel programme yi di commenter di aimer ak di ñu partager lien yi ngir liggéey bi di gën yaatu jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu